asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Serigne Ahmadou Mbacke ibnu Serigne Murtada Xaadim Rasul dafa am benn point bu ma bëggoon développé muy tëj bi ñu tëj jàkk yi ak jumaa yi muy lu ma naqarlu di lu ma ñaawlu en tant que guide religieux ndax wa anal masaajid lillah. jàkk yi mooy néegu yàlla ci kaw suuf jàpp naa ne bu ñu ko tëjee suñu lépp tëju te Serigne Touba nee na jàmm mooy jaamu yàlla réew bu ñu ko defee bu fa jàmm njëkkee itam du fa mujj te sallallahu alayhi wa sallam nee na inna haada allazi baynana wa baynahum assalaat fa man tarakaha faqad kafara mooy li ñu wutale ak yéefar mooy julli bi ñu julli bu ñu ko noppee def rek ay yéefar lañ te assalaatu ruknu diin man aqaamaha faqad qaama diin wa man tarakaha faqad taraka diin julli mooy ponk diine bu ku ko taxawal nga diine ku ko bàyyi nga diine. tëj jàkk yi nag musiba la te du solution ci réew mi réew moo xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fa la tëdd Maam Baye Laay fa la tëdd Alxaaji Maalik Si fa la tëdd Cheikh Ibrahima Ñas fa la tëdd ak kilifay diine yu bari yoo xam ne foofu lañ tëdd liñ liggéey lislaam ci réew mi fañ tëdd am nañ lu leen metti te décision yu mel nii balaa ko kenn jël war naa waxtaan ak borom xam-xam yi nekk ci réew mi ak kilifa diine yëpp bañ trouver solution wante lii moom ci fitna rek la jëm te alxuraan nee na wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa te réew mi fi mu toll soxlawuñ lu fi yee fitna jàmm rek dañ soxla nañ bàyyi jumaa yi ak jàkk yi ak daara yi ñu ubbi di jaamu yàlla jàng alxuraan di ñaan nattu bi ñu yàlla teg yàlla jëlee ko fi loolu mooy solution waaye tëj jàkk du solution wasalaamaaleykum wa rahmatullah